gone moom bu reewee danga koy wan ni la maa la gën a réew. maa leen di ziar gars yi l'ambassadeur de tous les chauffeurs camions la Kairé 220 Ameth Thiou mi dama yem si vidéo loolu moo tax ma taf ko mais gis ngeen ma gëj na maa taf bi Ameth Thiou gis nga boo dee fekkee réewande ngay jaay ak xamadi fii la ëppee président Ousmane Sonko du sa moroomu baay sa baay ko yilif président Ousmane Sonko du moroomam sa maamaati maam ke leen yilif président Ousmane Sonko sax du moroomam comme ça dangaa réew nag xamadi doon baa doola gis nga Ameth Thiou yow ñun suñu wax ak yow daa bari parce que torox weesuwul 2003 ba tey ngay liggéey si réew mi mënoo investir mënoo ñoo wan ni lii yow yaa ko moom 2003 nga dugg si musique di feccal dem si yàlla sa Thione Seck yal na ko yàlla xara àjjana nekk si moom di ko feccal ba doom ñëw yàlla teral doomam loolu neexu la nga commencé def say salle de boulot mu wekki la sànni sa xaj sànni la Macky Sall ñu di la aayoo nee ne nga leen di maral taab Ameth Thiou dañoo bëgg nga xam ne président Ousmane Sonko bi muy liggéey réew mi nekk 15 ans impôt de domaine booba sa baay fu mu ne sa baay fu mu ne sa baay mooy kan ak fan la toj si réew mi yow Ameth Thiou président Ousmane Sonko bi muy liggéey réew mi dama ne fan la sa baay ne sa baay bi la jur fan la ne ba yow nga am osé réew xamadi nekk baadoola parce que baadoola weesuwut nit liggéeyal la tey ba nga nekk si jàmm nga war a taxaw ni ko jërëjëf ngay taxaw di ko xalab loolu baadoola moo koy def ci yow baadoola nga say wax nag moom jëmul si président Ousmane Sonko parce que moom yëgu ko ñun ñi gën a xeebu si parti Pastef doon ay xale yu ndaw ñun ñoo lay tontu parce que mag mu réew bu dajee gone gu réew day wàcc danga réew danga xamadi président Ousmane Sonko du n'importe qui koo xam ne booy wax ak moom daa am nooy waxe ak moom du sa moroomu baay sa baay ku ko yilif sax président Ousmane Sonko du moroomam yarul mën a nekk si réew mi ak jàmm boo reewee am na xale yu la gën a réew topp nag sëñ bi Sénégal dangay xool fi ñu ko jëlee tey fi Sénégal nekkoon loxo yi mu nekkoon ak tey Sénégal fi mu nekk yow ban njariñ nga amal réew mi ba nga dalee fecc ba tey 2003 ba tey lan nga investir si réew mi Ameth Thiou wax ñu ko lan nga fi nekke yow loo fi nekke takki jabar di wàcc ngénte di xew di wàcc képp nga fi nekk amoo beneen projet boo fi def ban projet nga fi def bu ngeen di wax ak président Ousmane Sonko bi ngeen di génne sax nit ñi dañ koy xam def leen ko ni ko yàlla def ngeen am jàmm si réew mi moom la fi yàlla teg ñaanal leen ko jàmm bëri ko si mbartal pus mu dem pusul mu dem defam loo xamante ni nag boo ko bëggee si dund si réew mi day metti ak yow ndax foo tourné da ngay yem si patriote yi te gis nga nit ki bu la xësee bañ rek bañ nan la defam loo xamante ni rafetul Sénégal réewut Ameth Thiou ñoo ko bokk doomi réew mi nga si réew mi nga juddoo si réew mi nga màgge loo mën a am Sénégal moo la ko defal kon boo gisee ku sauver Sénégal jële ko si loxo yi bon indi ko si loxo yi leer nañ kooku da nga ko war a sant heure bii yow li la waroon mooy nga yor tama topp si ginnaaw président Ousmane Sonko fu mu dem nga yor tama di tëgg sant yàlla si loxo yi mu ko jëlee mais du ngeen ko def à chaque fois salle de boulot la leen di def loo mais nag ñun ngeen fii fekk gis nga combat bi nii wallaay azim awat yi bu ngeen foogee ni man ngeen koy yàq ndax ngeen seen bopp ñoo yéen ñi fi bu ngeen nee benn ñu ni leen benn bu ngeen nee fukk ñu ni leen fukk duñu sonn duñu tay wallaay azim awat wi dangaa xamadi nag ñoo la gën a xamadi fop ñu ngi lay xaaraat nag ñoo ngi fi gone nag bu yore woo màcc tàngal yëy sa gone ngaay boo yoree di ko nag yaa ko yëg loolu foofu nag laa mën a yam merci